est-ce que xam nga ni ñu bari lu tax yàlla di leen mbugal ci bàmmeel yàlla nañ ci yàlla musal yàlla nañ yàlla musal ci mbugalu bàmmeel allahumma inna naudu bika min adabi al qabr yàlla nañ yàlla musal ci mbugalu bàmmeel pourtant amaana sax te doon julli macha allah peut-être moo la dàqoon julli da daan woor waaye nag xam nga lu tax yàlla di ko mbugal ci bàmmeel ñu bari lu tax mbugal bàmmeel di leen xaar mooy dañoo yoreloon ay nit xaalis subhanallah bor subhanallah bor dañ ci bàyyi xel moo tax yonent bi alayhi salaatu wassalaam bu ñu andiwaan néew day laaj ndax am na bor buñ ne waaw da koy bàyyi foofu dem ne jullee leen seen néew am na benn waa joo xamante ne daf ko bàyyi dem beneen saxaaba moom moo ñëw ne yonent salaam naa ko fayal borom allahu akbar su ma juumul abu qataada la radiyallahu anhu ani sahabat ajmain yonent sam daal di koy jullee ba yonent salaam dajeeg moom ne ko est-ce que mu ngoog bor bi fay nga ko sa daadu dayn bor dërëm boo yoreel nit kon yow mi yoreel nit xaalis jàpp ni nax nga ko jàpp ni yaa ko gën a muus jàpp ni yaa ko ëpp xel jàpp ni kontaan ci xamal ni mbugalu bàmmeel moo lay xaar subhanallah dërëm ma ne bu dee sax dërëm la dërëm boo xam ne moomuloo ko nax nga nit jël alalam détourné nga alalam subhanallah tooñ nga ko lekk nga alalu ndono mooy miraas loo xam dañ ko bokk nga profitoo gaaw jël ci akka moo laa ilaha illallah nit nga war ko liggéeyal nax ko nga yore nit xaalis delloowuloo ko lekk xaalisam ci caaxaan xaalis bi nga lekk déjà loolu safara la ci yow mbugal bàmmeel di la xaar bés penc nag ngeen war fa daje subhanallah subhanallah ñooñu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam di wax ci benn xadis mu ne muflis bokk na ci muflis mooy koy xam ne day ñëw julli na macha allah woor macha allah aj na macha allah montagne jëf ju baax ay jëf yu baax yu bari macha allah góorgóorloon lool ci diine waaye nag bokk na ci problème yi mooy diw yoreloon na ko xaalis subhanallah tooñoon na diw ak diw ñaata ci ay nit nga lekk seen xaalis nax leen ñaata ci ay nit subhanallah nga nax triande kontaan lool subhanallah kontaan lool lekk xaalis nit ñi alal nit ñi ci caaxaan moo xam simple nitu simple moo xam commerçant nga moo xam douanier nga moo xam policier nga moo xam lijjantikan nga businessman nga moo xam nit nii ke simple nga kum ci mën a doon yowmal qiyaama di nga fay rëcc nga fii waaye rëcculoo de ndax fële mënuloo rëcc te nag fii du dara ndax fii léegi ñu jóge fi waaye fële moo garaaw loolu nar a tax sa julli nga perte ko sa koor yi nga perte ko sa jaamu yàlla yooyu nga perte ko ndax danga yoreel dërëm nit jàpp ni jeex na jeexul de yaa ngi kontaan ki nga yoreel mer na amaana mu ngi ñaan amaana mu ngi jooy amaana mu ngi ndeysaan découragé waaye yow kontaan nga tey mais bés penc moom mooy kontaan allahu akbar ñu ñëw jël sa montagne yu jëf yu baax yooyu jox diw ak diw bi nga yoreeloon bu dee ba léegi yaa ngi yoreel ay nit te nag sa jëf ju baax moom sedd nañ ko ñu jël bàkkaaru ñooñu sëf la ko nga ànd ak moom dem safara subhanallah kon yow mi yoreel nit xaalis wër ko gaawu dellool nit ñi seen xaalis avant dee di ñëw avant malakul mawtu di ñëw avant bàmmeel di ñëw avant mbugalu bàmmeel di ñëw avant mbugalu yowmal qiyaama di ñëw subhanallah nañu dellu gaaw dellool nit ñi li ngi leen yoreel avant nag mbugalu yowmal qiyaama di ñëw avant mbugalu bàmmeel di ñëw avant mujj bu ñaaw di ñëw yàlla na yàlla déggloo ñu diine boole ñu ci waa aljanna ñi nga xamante ne duñu yoreel kenn dara duñu nax kenn duñu triande kenn waaye gëm nañ yàlla wóolu nañ yàlla doylu nañ borom bi subhanahu wa taala yàlla na yàlla def ñu dëgg-dëgg jullit allahuma amin ya rab